asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fii ci Média Plus 221 di am mbégte di am contentement bu mag di fekk si leen fii ngir waxtaan ak yéen a ngi seen émission bi nga xamante ne mooy Divers Show maa ngi ci ànd ki nga xamante ni bii moo di Ndiol Sow Yel pour la di ko def en direct la nag ni léegi nag ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa diaspora bi di leen wax ne kontaan nañ ci yéen ñi nga xam ne commencé guñu abonné nañ gaaw daw def abonnement xam ne affaire yi day cukkur mbuuj te yaakaar naa ne cukkur mbuuj bi du yem fii day gën a cukkur mbuuj Sow Yel maa ngi lay bàyyi nga nuyu waa Sénégal. mu nuyoo de. Sow lu ko dal Sow nga nekk pele en direct di émission nga naan doo nuyu mimi nga nuyu waa Sénégal. te sama xol moo naqari. subhanallah. sama xol neexul sama nuyoo dama koy jël sauf que sa nuyoo tey. man sama nuyoo dama nuyu waa Espagne Angleterre Allemagne Asie ak fi nga xam ne moo nekk France nuyu naa ñëpp kon yow laa wax nga nuyoo parce que dafa am fan si yoo xam ne yow la ñuy xaar pour nga wax. salaamaaleykum. voilà. maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. ñu ngi lay fay. ngeen comprendre ni lii ngeen gis nii du man sama xol moo fees pulo. Sow lan la. Sow Yel man bugg naa xam yow lan mooy sa problème tam nga suñu nekkee pour def émission rek nga commencé bënn sa bët yi ngay jooy man fii ma ñuus la defuma ko muy dara wax ma lan la. waaw pulo dëkk bi moom dëkk bi kenn amul droit moom def sa liggéey fii réew mi. i kam liggéey lan kam ngay def nga dem. man tey laa xëy. waaw di ñëw ñun ñëpp ñu ngi si danger ñun ñii ñëpp. di liggéey si média ñu ngi si danger. subhanallah waaw. ma ne yow waxal yow kon man nekkul si danger de. waaw man jàng naa karaté de 7e dan la. ay. waaw. ji def nañ musiba de. ñan la xaw ma ñu ko def nag waaye def na lu ñaaw. lu ñu def laa bëgg xam Sow man damay mer de. man damay ragal sax jox message bi ñu fekk ñu fii loolu laay bañ. mi waxal fii mooy télé leeral dëgg. doo wani Média Plus doo dëgg rek lay wax waxal lu xew. am lu xew. Média Plus am na ay sécurité fii am na fi. wey des na tuuti kuy defati émission si média yii billaahi na sécurité yi taxaw bu taxawul bu départ lu leer laa lay wax. non man mënuma xam lan nga bugg a wax waxal lan la man xaw ma man du ma déglu rajo du ma déglu information du ma déglu dara bu dee da ngaa déglu information nga déglu la jaaxal nga ñëw fii bugguma sorko du ma ko nangu de Sow. Kumba baan. Kumba mooy femme boobu di def affaire politique yi pas bii def affaire politique yi. Kan. waaw moo nekk télé boobu noonu. Kumba xaw ma Ndour Faye. waaw Maimouna Ndour Faye. waaw Ndour waa lu ko dal. gars yi engagé nañ ko de. ku ko engagé. maanaam agresseur danoo dal ci kawam. subhanallah. kon mbaa gaañuwul. gaañuwul. mujjee dégg de mu ngi waxam xaw ma waxam. si kii bi foofu noonu nu mu tudd sax si hôpital bi. nekk foofu hôpital bi la nekk. fa la nekk de. waa dëkk bii nag dëkk bi pulo ñu waxtaan tuuti parce que dëkk bii faw ñu wax ak ñoom. dëgg la. waaye léegi dëkk bii yow amoo droit am sa liggéey dem liggéeyi ka. non c'est normal. c'est normal dangaa war a dem nga xëy nga liggéey ndax wax nañ dëkk bi dafa dëgër bu yàlla mayee xëy ngay xëy kon war ngaa xëy si normal wàcc si normal dem sa kër normal. waaw léegi nag man. waaw damay waxtaan ak yéen ñi nga xam ni yéen a nekk di seetaan Média Plus 221. waaw surtout man yéen laay waxal surtout. waaw surtout. yéen ñi nga xam da ngeen ñuy topp. waaw si page Facebook. waaw YouTube. waaw TikTok. Instagram. Facebook. Instagram WhatsApp Facebook WhatsApp YouTube yëpp day toppal ak léegi. yëpp waaw. nit yi. waaw. Sénégal fii da ngay ut liggéey ñu lay liggéey. léegi man damaa xamul fan lañ jëm laa bëgg xam. kon léegi comme que ñun dañuy nekk fii di def ay journal ay animation délation. waaw léegi ñu nekk ñu ci sécurité kon war nañ taxaw seetlu xool lan moo tax nit yi dogaale ki nga xam ne mooy Maimouna Ndour Faye comme ni nga ko waxee ba def ko jëf bu ñaaw boobu dañ ko taxaw seetlu. c'est très important nag.
te loolu sax mu dégg naa noonu de Farba Ngom la invité woon. kan Farba Ngom la invité woon si guddi boobu la def déplacement pour dem këram bal yi dogale kon nekkul bandi de. mais def na est-ce que def. Farba Ngom def na live mu ne bandi yi moo leen yónni. Farba Ngom mu ne bandi yi moo leen yónni. ndax dafa Maimouna Ndour Faye dafa mun a laaj na ko laaj ko loo xam ne moom munul tontu mu wax sama booy mbii fa ñi dem leen ngeen kar ko kono noonu ngeen kii ko daal kono bu leen ko gaañ. Farba sañul lool. konoon bandi yi ñoom kam ñoo def lu ëpp ñoo ko dégg naa dana ko suuj. man Farba ni ma ko xamee. waaw. intelligent. ko kanko. su mu mbokk la kono duma ko miimal dara. waaw. lu ñu wax def na ko bu ñu xoolee ba si biir loxoom nekk na si biir. xam naa daal ñaaw na te warul demee nii. dinaa ko woo. dinaa ko woo laaj ko ndax lii moo loxoom mi ngi si wala ne loxoom nekku si bu si loxoom nekkee danaa dem si président de la république de la Sénégal tous les Sénégal ma ne ko Farba mii bu fekkee si géwél juddu la da nga koy libéré. léegi nag parce que ñun réew mi jàmmale ñu bugg te fu mu toll nii. voilà fan yii man dafa am benn affaire boo xam dafa booy sama nopp yi mooy dialogue dëkk bi dugal nañu si dialogue dëkk bii nii koo dem mu ngi oote dialogue waaye léegi nag ñiy oote dialogue kaa yi di gën a am man looloo ma jaaxal. léegi xam nga lu moo tax kaa yi di am. waaw si waxtaan bi ñuy waxtaan. di ma bëgg nag Sénégal déglu mu bu baax parce que li may wax ma la engagé wana. kooku yow la engagé. voilà président dafa war a dem la wax. ci biir waxam keroog bi ñu waxtaanee mu ne ma pour le ma ne ko naam mu ne le doo damaa war a quitter kon balaa muy quitter war naa indi koo xam ne dama ko war a teg mu toog koo xam ne méngoo na man sama jikko ak sama xalaat ak sama visa bi nga xam ne moom laay présenté ci télé yi. waaye nag Sall Ngaare lam toora buur Gédé. waaw. yow. wax dëgg fa neex yàlla am na loo réaliser si dëkk bi. dëgg la. quoi qu'on dire. ci dëkk bi. def na dara. non yàlla la ñuy waxal dañuy waxal yàlla. non dëgg la am na fi def. dëgg la. waaye nag ñun waroo ñoo choisiral bàyyi ñu choisiral suñu bopp. man nag su mu sañoon. président tous les nationaux de la sénégalais et day toog bi ñu doyal 2027 mu dem parce que dégg naa poule yi. à part 2004 5 6 ba 7. ku nekk day am salaire. te ku nekkul poule doo am salaire léegi ñi ko dégg loolu moo leen naqari. loolu moo tax ñu ne président na dem. yow poule su ma la déggee. yow intérêt personnel ngay wax yow. non si. intérêt général. déedéet lii général ko général. yow boo jëlee nga ni ma poule yëpp da leen utal salaire. waaw kon yow intérêt personnel ngay wax. bu la neexee nga nekk poule. léegi poule moom dañ koy forcer nit ñi. léegi comme que nit yi day am léegi double nationalité nga bu la neexee bu nga nekk séeréer. dëgg nekk poule. dëkk bi loolu jaaxal na ma nag. waaw. waa léegi dëgg bi moom fa la ne xam fa lay dem. man Gambie lay dem Gambie xam nga Gambie. waaw. xam nga li ma bëgg a wax. soo yéen mooy nekk saay. xam naa ko an ka saay. gars yi ku bëgg xool ku bëgg def sa affaire yu doy waar rek nga dem ndawi Gambie. subhanallah Gambie mi haari suur naa Gambie. léegi man de man su ma nationalité foofu lañ may changé nañ ma changé foofu bëgg naa. man am naa double nationalité. kono du ma ko wax nit yi ñuy xam ne man am naa double nationalité. yow xam nañ ko yow Guinée nga. non ko Fuuta ngi ji leen haari laaw jolol jaabe Matam Daara Jolof ba Wuro Sogi ñun xam nga. man nationalité Fuuta laa yor ak nationalité Sénégal. waaw. ndax loolu dama bëgg a laaj président ndax su ma buggee yor réew bi ndax dinaa ko mën a yor wala duma ko mën a yor. waaw waaye nag man. waaw bëggoon naa audience ak Macky. kaa mi jox li numéro bi. numéro après ni ma jox numéro ndaxte. waaw Pulo dëkk baa ngi toj. waaw. ndaxte man booy yi. xaaral ma jël appel bi asalaamaaleykum. ala yow. kam ja wadde haaliselle kam alhamdulillah komi gonɗo en direct noon mbiɗa waɗa haalisude émission direct kam mi fuɗɗima ka yaade wiiɗo o fuɗɗa ko min sawyel kam alhamdulillah sawyel kam nani mbiɗa andi andama kam sawyel ko bandi say mawɗo kam yooyu moom yegguñu fa déet waxa téléphone am nan nekkiti ba danal wowat ko andi rek ku sumu mag la. déedéet wuy ma bàyyil boo oota yow tamit di ma toftal ay mbir yow tamit
nañ dem amuñu temps. comme fii nii ñu nekk nii. waaw ñu recadré waat émission bi. waaw voilà. voilà ñu ngi fii si média. plus média plus. 221. 21 ci ban émission. laaj naa la ko. mooy émission divers show. boo xam ne day am. tous les jours wala. waxtu yëpp day daw. ak jour yëpp. voilà day am. pour le di ko def ànd ci ak sew yeel. voilà tey nag sew yeel fan la ñu jëm. fan laa jëm. waaw man booy xaw ma booy man danoo tox lu bon parce que man booy waaw pourtant Sénégal am na liggéey waaye man leen naa ma jaaxal man ci dëkk bi lan moo tax booy yi. jël rek amuñu benn xalaat booy yi boo leen waxee duñ la déglu fu mu toll nii booy demee di leen wax. waaw te waxoo leen yow ni leen carrément. lu booy dem man d'accord naa tukki kay. waaye booy tukki jaaral ci bonne voie. waaw mooy maanaam yoon bu baax bi. waaw wala moo tax booy ñu ni moom tukki moom bu ñu koy def moom ci géej gi rek lañ war a jëm. géej bi waaw. pour lan. voilà sama taxaw seetlu mooy booy yi dañu commencé jël gaal si li nga wax. yaa jël gu tar sax. ndax dégg naa am na benn gaal boo xam ne Joal la bàyyeekoo démb. waaw bi muy dem Joal mu ne day dugg Espagne. bi muy demee Espagne avant muy yegg Espagne Maroc la jaar. kon doomu Maroc yi ñoo ko waxee. génnal réew bi xam nga caaxaan doomu Maroc yi ñoo tourné ko. xam nga gars yi dañoo ñeme caaxaan. waaw mooy ñiy piloté ñi piloté. waaw pilote bi waaw. mooy ñi yor gaal gi maanaam. waaw mooy capitaine yi. parce que ñoom. waaw ci li ma dégg. nee na ñoom dem nañ. ba gis Maroc nii. Maroc waaw ba gars yi commencé bravo ñi bëgg a daw. waaw man kay gis naa ñuy lumbal di lumbal foofu. parce que dégg naa. waaw ban demee ba jub Maroc. waaw am na ñu commencé jub. di fecc am na ñoo xam ne sax bi ñu séenee Maroc lamp yi dañoo yaakaar ne Espagne la. très bien kon capitaine bi moo wax des na tuuti def leen ndànk. léegi nag. waaw bu sol bee leen nax nag. voilà léegi voilà bi nga xam ne busol bi nax na leen. waaw ñu ndeke Maroc la. waaw léegi bi ñu ñëwee ba Maroc. waaw ki nga xam ne mooy garde géeju Maroc bi. moo jël gaal bi mu xam ne booy yi ñëw nañ si yoon Maroc bi. mu jël gaal bi mu ñëw ba foofu mu ne booy mu ne leen naam. mu ne tourné leen. moo waaw kuy garde géeju Maroc bi moo wax tourné leen ngeen dem. booy yi nag après ñu tourné ñuy dem. ki nga xam ne moo yoroon gaal bi mu nekk capitaine Cheikh. moom dafa mujj réer si géej bi. voilà léegi bi mu réeree. ñu réer xamuñ fu ñuy nekk. waaw am na booy yoo xam ne dañuy mujj loof. mooy lekk ñu ndax mbiskit bi ñu yóbbu woon ak gerte kemb bi. dafa mujj jeex. day jeex. voilà bi mu jeexee yenn booy yi ñu loof. bi ñu loofee benn booy yi commencé ci péelu. mooy ñooñu presque ñàkk na seen bakkan. am na si ñàkk seen bakkan. waaw avant gaal bii di yegg fee nga xam ne moo nekk fene Ndar. am na ñu joote ñàkk seen bakkan. te man benn affaire jaaxal na ma. waaw Pulo. maanaam mbir boo ci dem. waaw dafa am ay heure ak temps. tigiriñ temps. très bien. voilà. Pulo xanaa da ngaa nekkoon si géej gi. non man de man kala ka woon man Espagne tante naa ko fukki yoon ak ñaar. kon naka laay seen Espagne seen Touba gi ñuy wax dañ may loxo xam nga man dama réy bugguma ko ma may loxo Touba bii ne si ñëwal yegg nga Espagne. de yegg nga Espagne ma ne leen man commencé guma liggéey de bàyyi leen bas kanam. ñu ne ma non ñëwal xam naa dañu ma bëggoon yiri pour noqama si kaso bi ma nak leen nag wala leen waaw maa ngi ñëw. du booy nopp maa ngi ñëw du booy nopp de. maa ngi ñëw boobu nag da nga leen di séen kon balaa ngay yegg da ngay wax lu leer de. jegewul. mun ngaa seen Touba ak bii nii nga defe ni yegg nga Espagne. kon boo cëppeelu ngay suro. ñu bëri loolu moo leen nax. ñoom lamp yi la ñuy gis rek. waaw. foog ni yegg nañ. di leen di nax si bu ñu defee nii. si Espagne. boo duggee nga taxaw. waaw soo lee si gaal bi nga def nii. res si gaal bi. waaw soo duggee da ngay suux. si gaal bi soo loolu naan soo. da ngay soo nga suux. loolu moo waral. xam nga yow ay fan yu néew. waaw dinañ waxtaan ak waa dëkk bi. waaw pour yow nga yow ka nekkoon maître nageur yow mii. waaw maître nekkoon naa ko nag. waaw nekkoon naa ko. non noonu dëgg la mën a demee moo tax nag. waaw léegi. booy nañ xam ne affaire yi dafa am heure ak temps. waaw xam nga kii daa am heure boo fay dugg ak heure boo fay génn. waaw kay surtout nag wóor bi nag damay wax képp koo xam ne di nga jël gaal. mu dugg heure bi baaxul temps bi baaxul.
météo day wax. ngelaw bii day ñëw. géej bii day yëngu. xam nit ñi ñoom. kon ñoom man kaw mu booy yi dañuy wax ñoom. chaque jour nit yi ñu ngi wax si télé yi. kon ñoom. yow laay wax Xaadim Diouf yow laay wax. dee naa dangay dem Espagne. kon soo demee Espagne. danaa dagga sa kooy. loolu laa wax. waxal waay ndaxte man dama xamul booy yi qu'est-ce qui se passe daal. parce que yaayam sonn nag defal ko yaakaar kon loolu moo tax mu ne di dugg gaal kon loolu waru tax nga dugg gaal. te léegi jël nañ loo xam ne buñ ko defee dañuy tumuranke mooy que dañuy jël papa waaw papa yi dem yaay ak doom. waa léegi yow loolu yow bu ñooñu ñëpp demee. waaw yow léegi yow léegi fay boobu noonu néew deful kamus. xool fay boobu kamus lay. day fay comme lampe courant bu coupé rek. très bien day fay. léegi nag. waaw bu leen demandoo en masse. waaw voilà. non bu ñu dem léegi. mais booy yi booy yi dégg loolu de. nañ jàpp si yàlla ñu dem ambassade ñu ñaan visa ñu may leen ñu tukki bu leer. nga xam ne ñoom Tuubaa gi ñooy yem. du loolu moo gën. booy. dimbali leen ñu ngir yàlla war suul ngeen may seen yéen comme dëkk bi bien vrai que amoo leen jàmm seen yaay ngeen may seen bopp jàmm waaw sonn nañ quoi. di leen ñaan rek ngir yàlla en tant que Pulo andi si ak sew yeel ñoom ñoo leen di ñaan pour ngeen bañu dugg si gaal yi ndax bu baaxul jàpp leen si xool leen ma jàpp leen si. léegi nag message bi may wax mooy. waaw yéen ñi nga xam ne da ngeen yor gaal yi ngeen di nax xale yi ngeen naan kay leen ñu dem Espagne. waaw te yéen musoo leen dem Espagne. loolu mooy problème ngeen fen xamul leen Espagne xamul saa yoon bii. xam nga ñooñu mooy ñan. te nag loo si mooy ñi dem Kayar. waaw ay Kayar. dañuy wax ay tëngëj ñooñu nappkat yi. dañuy wax. xamuñu mosuñoo jéggi frontière. dañuy wax siis bi dañuy wax dem la yóbbu Espagne. waaw kon ñoom xamuñ saa yoon Espagne. léegi nag booy dimbali leen ñu ñun incha allah bu comme yéen booy mënuñoo dégg ni bu dem booy moom nañ ko fa ñoom rek ba wax leen benn affaire mooy que ni. léegi solution dina am. waaw solution bu ni ut mooy. léegi déglu leen ñu ñun. voilà. pour loo ngi nii. saw yee la ngi nii. waaw ñun dox ci du leen utal solution. solution rek la leen utal. solution léegi kese léegi da leen déglu. waaw comme yéen moo la ñàkk bay dem ci géej gi. ñu xaar ba temps bi nga xam ni carrément. baissé na fu mu toll nii booy dafa sedd. booy da ngay dox nii si mbedd mi ngelaw ëff la rek nga bëgg a kolandeeru. te loolu nag ci saw loolu si xamul nag gis nga ñi nga xam ne ñoo yóbbuwaat. waaw dégg naa teg nañ leen loxo ñeenti ko waxambaane ak benn jigéen dégg naa dafa am ñoo xam ne ñooy ñëw ñu wax saw kaay ñaata nga yor pour nga dem Espagne. waaw di ko naax am na ñoo xam ni. waaw xam nga affaire bi maanaam link la. link. ko link xam naa dëkk bi ni muy doxee. man yow nan kan. yow xamoo ma kon yow. yow ti ma connais mal yow. voilà yeggalin. xam nga dafa am link. dafa am kenn koo xam ne bu ñëwee. waaw maanaam dafa mel ni comme day def journal tey. kii moo yor wàllu olof bi. wàllu pulaar bi. wàllu français bi. kanko wiyete assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe won laanamo ganduɗa koko yahate Espagne kala jiɗɗo yahde addat 200 000 ha 250 000 so waɗi ɗum ɗon après garon mi nawon Espagne en direct jahon Espagne liggoɗon nafrotoroɗon mbaɗaɗon hen jinnaɓe moɗon loolu la leen di naxee léegi nag mooy ñëw leen ngeen jël gaal bi ngeen dem 200 000 250 000 ngeen dem Espagne ngeen liggéey ngeen dimbali seen yaay ngeen tabax. waaw léegi nag am na loolu. am na koo xam ni. waaw moom mooy théorie man bi. théorie man wala kooku moom mooy kosu. comme booy lil lu muy def booy lim. comme lil waaw comme lu muy def. waaw moom mooy jëmp bi. moom mooy dem. waaw solu ba rafet ñëw. présenté waaw bon d'accord affaire yi léegi comment ça fait. subhanallah wala commencé moderne. fekk nag wala. fenn kese. musul dugg France mu naan dem naa France. waaw. dem naa Touba gi. maa ngi fan yii laa ñëw fan yii laa ñëw parce que d'abord. fan yii laa ñëw. fen yi. day fen kase. voilà. waaw day fen. léegi nag. booy ñu ngi seen liggéey léegi nag. Pulo. waaw dañuy tëj nag. waaw tey dañuy tëj. temps bi jeex. waaw fu mu toll nii temps bi dem na si jeex. non man loolu laa amoon si lu may wax si xale yi. quoi pour ñu bañ a dugg géej bi parce que géej bi baaxul quoi. vraiment voilà léegi fu ñuy jeexale dafa am feneen fu ñuy jeexale. fu ñuy jeexale muy koo xam ne moom moo doon jàppale ñi nga xam ne ñooy doxu ñaxtu. kooku nag dafa am loo xamante ne da ko daal fan yii. ku tudd Guy Marius Sagna. borom
teguma nga laa wax. subhanallah. kooku mooy def assemblée moo koy def dóom. yow kamuloo sax kii wër saa subhanallah. bandi la. xoolal bandi siroo. keroog dañoo toog maa moom ma ne ko kii mu ne ma naam ma ne ko waaw yow assemblée bi nga nekkoon waxande bi nga jël foo ko jëmee. mu ne sama doom yi ñoo koy foowee. non de fi ñu naanee café ma ne ko yow xool mu xool ma xam moom dafa bëgg affaire garaaw lu waaw mu xool ma kii ga la booba saw yeel ma ne ko man na saw yeel di nga man ñi ngay def ni assemblée di gu xelu nit ñi ma mënuloo ma dara wallaay man si man ngay teeralee wallaay xool mu naan ma non il faut ma def noonu parce que dëkk bi ni nga ko war def ci yoon fan yii nag loo si xamul noonu tudd dul Guy Marius Sagna de ñu tudd daa tuub dugg na si diine l'islam alhamdulilah rabbil alamin c'est bien am na benn élément bu ñëw si diine l'islam benn élément alhamdulilah rabbil alamin ay guy xanaa nag di nga wàññi sa tempérament waaw surtout koo xam ne dañ laa changer tur waaw Mouhamed Sagna sallallahu alayhi wa sallam guy maa ngi lay félicitation li tax mu tuub dafa am lu tax de tuubul dara kii lu mu tax mu tuub. yàlla ay kese la. man fii xoola man xam naa ne. fii média plus la affaire bi dafa war a leer de. sañu loolu. man gii. sañoo loolu man gii du ma nëbb dara de loo xamul. Guy Marius Sagna. sañu loolu moom. waaw mu ne ma pull la ma ne ko naam. kos bi saa moo ma ko jox. waaw mu ne ma pull la ma ne ko naam. waaw mu ne ma am na benn xale boo xam ne keroog manifestation bi gars yi di manifester may ngande lu jiite ndeke dafa am benn booy bu jigéen boo xam ne dafa ko bëggoon. léegi waaw dégg nga mu ne day ngande lu pour jiite pour booy bi nof ko quoi xam nga kooku doomu tuuma janjaate la. doomu gan. ko doomu tuuma janjaate doomu jóge janjaate. xam nga jumu ca njaat. xam borom musóor bi. waaw moom mooy sàllar ni ko rek. waaw kay mooy mooy jigéen bu mën góor. waaw moom noonu Guy Marius Sagna di gis ko waxtaan ak moom mu ne ko man dama laa bugg mbëggeel boo xam ne mbëggeel capitaine boram la fu mu lu fekk da lay maaj loo. kuy yow ndek sa gandal bi yow demul si affaire jigéen yow yaa mën a dal. yow ganaamuloo gars yi bu ñuy woo Guy pour def ay manifestation. waaw Guy day ñëw mu ne ñan ñooy def manifestation. ñu ne ko ñii la léegi day xool booy yu tooy yi quoi. ana booy yu tooy yi. waaw parce que day yow noo tudd booy bi mu ne man Sukay laa tudd. mu ne yow noo tudd mu ne man Assu laa tudd. mu ne voilà léegi moom foofu lay def opération de la femme. pour jël deuxième femme. yàlla def nag doomu juuma janjaxate bi la bu ñu jël. Guy ay sa waay. félicitation. nga ne la jig. yàlla nañ ci am ay doomu barkeel. waaw nga am ci koo xam ne di nga mën a tuddee sa waay sax. waaw Pulo pourquoi pas. waaw Pulo oui. saw yeel. sew yeen. waaw mais lépp mën naa nekk. lépp mën a nekk. ak Macky Sall bu tuddee benn Macky Sall. Macky Sall copain am la nag di nga. ñu xool ñu bokk fi ñu naan café. copain am la. non Guy amul problème. xoola kon daal Guy. ñu naan soyez bienvenue. bienvenue waaw. léegi saw dañoo waroon a tëj kono. di ñu jàllale benn information boo xam ne. Pulo sa information. yow tamit du jeex. ban la. benn information bu gàtt. waxal mu gaaw nag yow tamit. waaye nag naqar ak tiis la. askanu Maimouna Ndour la dal. Maimouna waaw kooku. leetar bii léegi la dal sama téléphone. waaw karal ma jàng ko bu ko defee ñu commentaire si bu ñu paree ñu tëj émission bi. voilà. wax na gaaw temps ñuy xaar yow tamit. ñu ne askanu Maimouna Ndour maam Latis Lo maam Mbodj papa Lamine Faye ak papa Ndiaga Sow ak papa Thierno Dieye Baye Hadi Dieye ak Mbaye Dieye mi ñu dippee Bolakaas. ñu ne seen xarit seen jarbaat seen papa di seen maam di Alaaji Sabar ñu ne Alaaji Sabar génn na àdduna biig ci guddi fële ca stade Demba Diop. waaw ñu ne lu ko rey ñu ne benn supporter la ñu daan mburam mu jóge si kaw turbine bi dal si Alaaji Sabar daal di ndigg li damm mu ñàkk bakkanam léegi information boobu moo ñëw. kon noonu nee nañ Alaaji Sabar
amoon na ñetti téeméeri at yu teg juróom-ñaar. ah kooku kooku. waaw kooku lu muy kooku lan la bëgg. léegi kooku lu mu bëgg laa wax. waaw Alaaji Sabar dafa gudd fan. ah macha allah yàlla nañ am fan yu toll noonu. voilà ñu ngi koy jaale famille ndënd yëpp. ñëpp di ma jaale cung ak ndeer. waaw surtout caat. caat tama bu ndaw. waaw parce que ñoom caat ak ñoom mbëng cung ndeer. ñoo doon accompagner ki nga xam ne mooy Alaaji Sabar. Alaaji Sabar nag géwél yëpp ñàkk nañ. kon war nañ taxaw seetlu waxtaanee ko. ndax Alaaji Sabar bu ne dem na fa toj ko. incha allah nañ ko waxtaanee. waaw ñu xam naa ci beneen numéro bi ñuy ñëwaat. xam naa ci lay doon. ñu waxtaanee Alaaji Sabar. waaw parce que Alaaji Sabar ku yàgg bëggal Sénégalais yi la. tàggool ñooy mën a tàggu sa. voilà bandiraɓe sehilaɓe nakkar bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk di leen jaale ku ci nekk mun nga ko jaale sa bopp rawatina boo nekkee sa néeg nga def ñetti yuusa ak fukk ak benn li nga xamante ni moo di suus bu ko defee yàlla yërëm ko te jéggal ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon gars yi ñoo ko déggandoo ñoo ko gisandoo fii la woon seen émission Média Plus. waaw 221. c'est émission. man ngay wax émission yow ngay def sa émission ngay wax émission. waaw pour yow mi. diversion. waaw yow dimbali ma la su ma waxee émission. da nga naan ma diversion. ok si diversion lañ nekkoon. di leen indil li nga xam ne carrément moo xew. di actualité ci dëkk bi. indil leen ko pour ngeen xam ko. pour mu leer leen parce que ñun suñu leen jox information bu valable. voilà bu leer di nuyu booy bi nga xam ne moo nekkoon ñetti booy yi nga xam ni. ñoo nekkoon ci technique bi waaw booy yooyu noonu. benn booy bi mu ngi mooy Lil moo yor caméra mooy cam bi. ak benn booy bi nga xam ne moom la ñuy wax taal mu ngi ci kanam moo taal lamp yi ngay gis yëpp moo ko taal. ak benn booy bu naan jëmp mu ngi sol benn tuwe bu bleu benn cap bu kii def mel ni kabooy cap benn moom mu ngi koy nuyu bu baax a baax kon gars yi dégg daje ba beneen numéro. incha allah ciao inshallah mais bu la xam nga laa bëgg. waaw bii moom après ma koy jox moom jaay bii cosaan la cosaan maam la bii sama baay moo doon suma maam ma doon ko suma baay kon bur ma joxe du yomb kon baax na gars yi yéen a ko dégg ko. waaw kon mbokk yi jaaral ma jaar nii. ba beneen yoon inshallah jërëjëf